député yi de samp ca la nga xam ne moo nekk boobu lépp assemblée waaye ndeesu donc dernier point bi nga xam ne bëggoon naa ko ci dugal également moo nekk l'absence de l'opposition actuellement parce que coow li daal dinay bëri waaye opposition bi ñu ci bëri tey jii daal kenn nemmeeku leen ñu addu mbaa ñu yéeye ko yàbbi ci li nga xam ne moo nekk tolluwaay. waaw opposition bi dafa am lu ñu jàpp. dafa am lu ñu jàpp parce que opposition bi fi toll ci lu ñu yëgul muy la. waaw ñoom xam nga lu ñu foog. dañoo foog ni Sonko ak Diomaye ñooy teg dil pour génnee raxas ñenn ñi problème yëpp loolu la am na mbaw keroog gisoo ko ci dernière sortie lan la wax. dañoo maandu de te seen maandu tegi jaaxal. maandu tegi yëpp du leen lu dul. dañoo foog ni ñaan ñi daal dañoo nekk di jouer pour raxas ñi gëmul réew mi ñoom loolu lañ foog. te képp ku toog ba jàpp ni Ousmane Sonko day fawee xelu sénégalais yi yaa ngi wax lu la neex Ousmane Sonko nekkul ci ay naxe. musta nekk ci ay naxe musta nekk ci ay dil pour mën a avancer loolu nekku ci. Ousmane jubal ak jubbanti moo ko ñor. képp koo xamante ni yaa ngi ci yoonam. mu jàpp ni yow mii kat ci yoonam nga taxaw. day taxaw xeex ak yow. du taxaw naan lan waaw nañ ànd non bëgg naa la nañ ànd nga dem ba mu yàgg rek mu jël paaka jam la ko ci ginnaaw déedéet. Ousmane day xeex ak yow face to face. léegi nag ñoom opposition bi problème bi yëpp mooy. dafa moom duñ leen diggoon. liñ leen diggoon da caa daal di bokk ni. dañuy am ay poste de responsabilité parce que ouverture bii nii yàgg nañ koo tëgg. le fait que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox Mimi Touré lii luñ yàgg a tëgg la. ni ko léegi wool ñay doon saaga Sonko léegi carte de membre bi du leen lu dul yow saagaal yow xasal yow léegi nag moom yomb gi mu yomb ñoom yomb gi yomb dugg léegi ci Diomaye président yomb gi mu yomb moo tax ñu jàpp ni ñoom dañ leen di nax moo tax ñu jàpp ni dil la bu son excellence teg ak Ousmane Sonko moo waral moo gën moo tax ñu maanu nii ñoom li ñu jàpp dil la dil boo xamante ni ñoom ñaar dañ koo teg pour mun a démasquer ñan ñoo bëgg réew mi ak ñan ñoo bëggul réew mi léegi nag ñoom nag ñu ni comme que ñoom ñaar dañoo teg seen dil ñun moom kenn duñ ci limaale nañ jàpp suñu ñaambur problème yëpp loolu njortoon ni aussi dafa am ay projets yu ñuy def ci suuf parce que tout le temps boo toogee ci plateau bi wala keneen ku mel ni yow danga leen naan amoo leen projet donc day leen proposer njortoon ni amoo ci genre yooyu ñi bañ juddoo ba léegi bu ñu amul projet ba léegi dinañ amati projet ñi bañ juddoo ba léegi amul bu mu bàyyi ma waaye ñii bañ juddoo ba tey amuñu projet dinañ bàyyi ba jamono jii nii nga xam ne ki ñu jiitu sax ki ñu jiite ñun ki ñu jiite amul projet ñoom ñu ne ñoom léegi ci jamono jii la ñuy dem defaree projet. man noppi Thierno Alassane Sall nekk na lu ma intrigué. déggoo lu mën a wax parce que dernière sortie ba mu doon def naan day dem ci village yi xool poto yi ñu taal. comprendre ñoom dañoo foog dañ leen nax. instant bi moom li ma comprendre bëri na. moo tax ñu ni pat. lii bu leen ci dara leeroon def nañ conférence de presse bu yàgg. Abdou Mbow aussi gëj naa génn. déggoo ma de Abdou Mbow déggoo ko ba mu mujjee génn. dañ la ñoom ñaar ñoo yam waxatu la Diomaye moo baax de. waxatu la Sonko moo bon dañ la ñoom ñaar ñoo yam. Abdou Karim Gueye sax temps yi waxatul. problème bi mooy ñoom loolu lañ jàpp. dañoo jàpp ni ñaan ñi dañ leen di nax pour xool ñan ñoo bëgg réew mi ak ñan ñoo bëgg réew mi alors que ni Fred Kobaye jël na yoonu boppam bu yàgg bokkatul ak principe kii di Ousmane Sonko yow gis nga yow Ousmane Sonko dina nekk fii di tegi dil tegul woon dil ba mu nekkee ci opposition bi bàyyi ba nekk ci pouvoir naan day teg ay dil naan day xool ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Ousmane Sonko tollatul foofu nekkul foofu te du fa mës a ne comme kay ba nga nekkee woon ci opposition bi nga nekkul woon ci nii wii nii non. doo bàyyi ba nekk ci pouvoir naan nii wii nii non déedéet. d'accord Ousmane boobu ba léegi mi ngi liggéeyam boole ci patab organisé. waaye lenn da caa am. muy lan du xuloo du xeex principe lañ bokkatul te principe ya mooy lan. li Sénégal moom dañ ko war a jox sénégalais yi. Sénégal dafa war a changer kar kanam doxalin bii muy doxalee baaxul nañ ko doxalee beneen doxalin. kenn ko loolu man gëwma ko réew mi daal ñun ñëpp ko bokk kon ñun ñëpp ko war a gouverner. keneen ka ci des ni kon ñun ñëpp ko bokk ñun ñëpp ko gouverner dëgg la. waaye ñi nga xamante ne ñoo yóbbu réew mi fii ndax ñooñu wares nañ leen a war a woo pour ñu ñëw gouverner ndoo ak ñun. keneen ka ci des ni ko loolu sama yoon nekku ci en tout cas gëmal li nga gëm ma gëm li ma gëm. li nga gëm mooy tëj bunt yi man li ma gëm mooy ubbi bunt yi ñëpp ñëw léegi nag ci jamono jooju nag ñii dañoo jàpp ni ñoom ñaar ñoo tay def loolu parce que ñoom dañoo bëgg a détecter ñan ñoo bëgg réew mi ñan ñoo bëgg réew mi moo tax ñu ne mbir mi nag ndeesu daa neexul la gëm problème bi loolu la de parce que ñoom ñaar maanaam seen ànd moo nekkoon ànd boo xamante ne ñoom ñaar ñoo mus a ànd Sénégal ñu ni seen àndu du tas ñoom ñaar kese fii ku fi mus a ànd nee nañ day tas Mbaye Gueye Faye ak Youssou Ndour sax amitié boobu li tax mu wayoon ko parce que ñoom ñaar dañoo jote woon mun ko bii changement bu metti ma gis ci yow léegi nag ñoom ñaar fi mës a ànd boo xamante ni dañu ni ñaar ñi musuñu xalaat ni ñoom ñaar un de ces jours ak li ñu jot a maanaam du politique moo leen boole vraiment oui dafa maanaam relation amicale bu solide moo amoon ci seen diggante laata politique moo tax nag léegi ñoom gëmuñu ni ñaar ñii daal bokkatuñ principe xulootuñ de mais bokkatuñ principe
léegi ñoom ñi nag daal di woote maanu nag nañ leen maanu ci mbir mi parce que mbir mi mbirum dil la mbir mi mbirum xel la parce que dafa amoon loo xamante ni dafa xewoon te yëgoo leen ko li xewoon da caa daal di bokk de ñoom dafa amoon lu ñu leen waxoon ni leen diggante di temps bii ba temps bii maag diw dootuñu àndate te ñoom ba léegi maag diw boobu noonu ñu leen gëmloo ni dañ ko dàq diw boobu dàq ñu ko la ñàkk dàq bi ñàkk dàq diw boobu moo tax nag ñoom gëmatuñu mari seen xel daal tey lu garaaw laa lay wax nii seen xel daal tey ci mbir mi moo tax ñu ne pat day mel ni maag yow exemple voilà kenn di ma yóbbu mag yow ñuy ànd di ànd ma woo Fallou ni ko Fallou kaay nga voteel ma ci élection législative yi kaay nga voteel ma Fallou wool Abdou wool Bas ngeen ñëw voteel ma man ci élection législative yi waaye nag li ma leen fayee du leen lu dul soo leen paree damay dàq xayri su ma dàqee xayri nag ngeen mën a dugg yéen ñëpp mais problème bi mooy man leen balaa décembre di ñëw damay dàq xayri non daa ma jox la balaa novembre 5 novembre dina fekk xayri dàq naa ko 5 novembre jot dàq xayri xayri nga fa ba léegi di doxal di dem ay voyage di dikk léegi nag Fallou moom dama ni ko woon kaay leen voté ma balaa 5 novembre ma dàq xayri léegi nag ñoom gisuñu ma dàq xayri dañ naan kon ñii kat dañ ñoo bëggoon a nax indi ñu ba fii sénégalais yépp xam ñun ñii kat suñu jikko après ñoom ñaar ñu àndaat problème bi loolu la problème bi ñoom dañoo jàpp ni dil bu ñoom ñaar teg Sonko dépassé na yooyu d'accord Sonko nekkul comme kay moom ba mu nekkee woon ci opposition bi la talul woon yooyu rawatina ba mu nekkee ci pouvoir bi Sonko kenn mësu ko gis muy waxantu kenn mësu koo gis sax muy wax lu ko wóorul li muy wax heure boo demee ba jamono jot da nga naan Sonko waxoon na ko kon nag yéen téye leen fi ngeen téye nii ngeen ko jàppee ni noonu la toog leen jàpp ne dañ leen nax comme que yéen amoo leen vision amoo leen projet ma wax xayri di leen dimbali naan leen xëy na da ngeen bind ay projet moo tax génnoo leen ba ngeen juddoo ba léegi amoo leen projet bu palpable ñëw fii naan da ngeen di bind projet fi ñu toll ni maanu la ñu woote maanaam situation réew mi li waykat ba waxoon dese na ma leer waaye ndees waxkat moom bu jékki-jékkee ne pat silence boobu da lay intriguer man loolu ma dal ci yow bàyyi ma silence su ñu amul argument silence su ñu amul projet nit ki bu fekkee ne dafa am xam-xam di la wax xam-xamam jékki saa yu noppi nga ne kon kii lan lay waajal waaye koo xamante ne amul poids électoral koo xamante ne amul xam-xam buy wax da ngay mel ni da nga koy xeeb ci ay waxam ndax li muy wax moo dul am base légale koo xamante ni yow mënu laa wax lu la mën a jëriñ koo xamante ne mënu laa wax loo xamul woon kooku bu noppee ban sens la amal daa tere réew mi dox daa tere Sonko dem voyage daa tere accord am daa tere renégociation am nit ñaa ngi dox ñi ngi lekk ñi ngi naan ñi ngi def leneen ak leneen ñi buñ génnoon Sénégal sax du feeñ seen patt gi nag lii ma la wax ni lii la ñoom dañoo jàpp ne ñii dañuy tëg di Thierno Bocoum diggu lu ma la wax xanaa amul gars yi dama leen a gëj a gis ay Anta Babacar Ngom mais ñoom ñëpp dina nga leen gis le 28 incha allah Anta sax moom dinañ ko xaar assemblée Anta keroog defoon na terrain meeting gis naa ko jour boobu laa gëj a gis terrain meeting boo xam ne kenn waxu ci Anta daa defoon terrain meeting yow yëgoo terrain meeting bu Anta Babacar Ngom yëguma ko de yéeg si oto bi mbooloo mi wër ko yow gisoo terrain meeting bu Anta Babacar Ngom bi wallaay yëguma ko mais nag xam nga ñun moom dañoo saay-saay ñun luñ bëgg mu siiw luñ bëggul mu siiw du siiw dangaa def sa terrain meeting ba pare kenn waxu ci loolu nu mu fi mën a am te waxoo ma ko kenn waxu ci waa dégg naa Ablaye Ecotra borom Ecotra Amérique la feeñ Ecotra demal assemblée nationale nga liggéey Ecotra dañ laa teg dañ laa wóolu yónni la ca pencum ndaw réew mi looy wut Amérique Abdoulaye Sylla waaw déggoo ko tey si yéene kaay Ablaye Sylla nee nañ ma nga looy wuti Amérique waaw Ablaye Sylla yow lu tere dem assemblée nationale Ablaye Sylla benn yoon laa la mës a gis assemblée nationale mooy ba ñuy tijji assemblée nationale nga yor sa classeur boobu ak sa tablette ba wàcc ci oto ba dox ci tapis rouge bi ñu foto la nga njàpp dugg génnaan ñu foto la nga jaay tuuti taar siire say dàll sol sa costume jaar ci tapis rouge bi dox demaat ñëwaat duggaat sa oto dem ñibbi boobu laa la gëj a gis nga il est temps que nag gis nga ñi ñuy fay ñu xam ko Amadou Ba na nga dem assemblée nationale dañ leen a yónni ñoom boycotté wuñu woon wala bokkul woon ci ñu boycotté bu ñu boycotté dañ leen a war a dindi indi seen suppléant nañ waxante dëgg suñu 1 million et quelques yi ñu leen di fay am na fu mu xaj ci ñun mais lan mooy loolu yow assemblée nationale ba muy assemblée nationale ba tey benn yoon laa gis Ablaye Ecotra Ablaye Sylla Ecotra benn yoon Amadou Ba benn yoon mais ñii te ñun weer bi dee ñu fay leen pour lan la yàlla du yoon de ku dul jàngi te chaque weer ñu jox la sa bourse te ñu ngi noonu di xaar ay oto yu bees ñii nag buñ ñu yàpp lii nag il est temps que ñu jël si suñu ay décision yu leer nañ
ñoom règlement intérieur yi dañoo waxoon ne ku ñëwul teg 3 fois yu taxaloo dañ lay dàq. am na ñoo xam ne am nañ ñaar. am na ñoo xamante ne demuñu 5 fois kenn dàqu leen. oui. mais nañ appliqué texte yi li ci nekk. tey da laa xëy suba dégg Ahmed Aïdara mu nan man Ablaye Sylla Ecotra feeñ na Amérique man ko daa réeroon. damaa jommi li ngeen di daw réew mi lu mu doon. ay man suñu taskatu xibaar yi. li ngeen daw lan la Ablaye looy daw. or ba wala. Ablaye looy daw. Sabodala wala. Macky Sall nee na yow la ñu yónni woon or bi nga dévier or bi dëgg la wala. loolu ngay daw. yow am problème sa maama la yar. sa maam moo la yar comme ni nga ñu ko waxee woon ci élection législative yi amul benn problème mais sa maama la yar taxul nga génn réew mi ñëwal assemblée nationale. ay penki looloo tax ñu koy fay ndaw réew mi moo leen yónni. wóolu leen ni leen dem leen ngeen représenté ma ca penc ma. dem leen ngeen représenté ma ca penc ma ngeen daw dem Amérique loolu wut Amérique. mooy yow ñi leen fal sax après lan lañ leen di jox comme compte rendu. moo ma jaaxal dama laa yónni nga daw dem Amérique lii nag foog ñu wax ci suñu millions yi ñu jël di leen ko fay te duñ ñëw. nañ ko xam. dañ ñëwoon ku ñëwul ñetti yoon dañ lay dàq. sa suppléant ñëw. am na ñoo xamante ne bañ gëjee ñëw ëpp na ñetti yoon. d'accord nañ wax ak ñoom. Ahmed Aïdara nii na Ablaye Sylla Ecotra feeñ na Amérique ma ne ko a feeñ. suma réeroon. kañ la réeroon. bopp loolu daanaka la ñu amoon ca ay waxtu daal dinay rek jeex.